asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen ñuy suivre ci seen chaîne sama xalaat ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax a baax a baax xam naa nag vidéo bi passé ñu doon def si vidéo ñebbe la woon sax si ñebbe bi ñebbe waaw muy ñu ne ñebbe moom ba léegi loolu leer loo ko de léegi loolu fruit la noonu yóbbu ci légumes yi rek. nga yóbbu ci léegi bi waaw yóbbu waaw bi ñu doon si ñebbe bi bi ñuy jeexal professeur am na lu mu fa maye woon pour ñi nga xamante ni yoru amaguñ xaru tabaski am na secret bu mu fa joxe woon ñu seet dem seetaani ko duñ ko rappelé fii nag mais ñu dem seetaani ko bi passé ñebbe bi ci fin bi nag la nekk voilà waxoon na fa secret boo xam ñi amagul xar bu ñu ko defee yàlla da leen yombal xaru tabaski waaw loolu tam ñu préciser ko pour ñi ko seetaanul mën ko xam voilà léegi vidéo tey bi nag day ñëw professeur ci vitamines yi da ba léegi lay ñëw moom la ñuy tëjee semaine bi toujours muy vitamine B3 la ñuy ñëw parce que B2 lañ defoon bii passé vitamine B3 professeur lañ bëgg xam yan njariñ la am ci yaramu doomu aadama ak fan lañ koy mën a amee ci yan fruit ak ci yan légumes wala ci yan lekk lañ ko mën a amee voilà. salaamaaleykum wa rahmatullah sëñ Pape ziar nañ la bu baax ñu ngi lay nuyu di nuyu mbokk internet yëpp comme ni nga ko waxee rek sànq wax nañ leen ku bëgg am xaru tabaski rek na seeti vidéo bi ñu def ci wàllu ñebbe donc am na lu ñu fa baaxee jaamu yàlla yi mu nekk sunu contribution di ñaan yàlla aussi yombale leen ñi nga xam ne amuñu xaru tabaski waaye ñi am ba am lu ëpp rek ñu mën a partager ñeneen ñi tamit gestu leen incha allah donc bu ko defee ñu ñëw ci vitamine B3 comme niñ ko ci famille vitamine B yi B3 vitamine bi la boo xamante ni li ci ëpp moom day dox ci wàllu énergie maanaam énergie normale nga xam ne day yokk nit ki énergie daal daf koy jox énergie da koy sawarloo da koy jox pour mu mën a am kii mu kàttan daal donc day jouer aussi ci wàllu mémoire xel da ciy travailler nga xam ne am ñoo xam ne si dañuy am xel mu gàtt wala seen xel duñ ko liggéeyloo mais boo amee vitamine B3 day travailler ci mémoire bi day am xel mu neex daal ngay mën di raisonnement bu jub daal raisonner xam nga nuñ ko mën a expliquer maanaam sa wax day mën a am cohérence ay cohérence waaw da ngay mën di concentré wu aussi concentré xam nga am na ñoo xam dañoo mënuñu concentré wu ci benn kii surtout xale yi da nga gis ñoo xam ne mënuñu concentré wu donc vitamine B3 da lay permettre nga am concentration bu baax a baax quoi bu nekk concentration nag waxuñu ñi nga xam dañuy concentré wu comme nii noonu mais ci wàllu xel waaw nga xam ne nit ki bi waxee yow di nga ko mën a déglu bu baax wala bu nit ki bi wax dara di nga mën a concentré wu dina aussi jouer ci benn rôle ci maintenir la peau maanaam nga xamante ni nit ki dina ko def mu am yaram bu baax daal yaram bu ritax wala yaram di dundal yaram waaw di dundal yaram day lutter aussi contre les vieillissements de la peau aussi maanaam mooy li ñu waxoon ci wàllu wér kii rek maanaam day tax deru yaram bi dafay defar xam ne nit ki du gaaw màgget ak yu demee noonu donc day renforcer aussi ci yax yi aussi wàllu yax yi moom am na lu mu ciy joué tamit ci vitamine B3 boobu day joxe comme ni nga ko waxee rek toujours comme ni nga ko waxee woon sànq day joxe ci wàllu énergie ci wàllu kàttan mais day yokk la croissance ci wàllu màgg croissance bi nga ko waxee la ci joué mais croissance surtout des cheveux nag karaw gi maanaam B3 boo ko amee dina tax nit ki di mën a am karaw mais dina yokk croissance des ongles aussi maanaam wey nga xam ne wey yi dina am rapport ñaar yi waaw wey yi karaw ak wey karaw ak wey dañoo am relation donc gis nga B3 boobu da ciy participer bu baax moom da ciy jouer quoi moom it day participer sur la production du sang donc moom day defar ci ay globules yi su globule rouge da ciy participer lu baax mais même globule blanc bi sax da ciy participer moom B3 bi donc gis nga kon bëri na njëriñ yoo xam ne làmboo na ci quoi donc day indi li ñuy wax ci pancréas bi da ciy travailler lu bari te xam nga parfois ñi nga xam dañuy am diabète parfois ñoom mën nañu am problème mu pancréas nga xam ni pancréas bi mooy defar insuline bi bu amee problème da nga gis ni diabète bi day am problème donc B3 boobu moom aussi day defar ci wàllu pancréas da ciy participer quoi day protéger wala muy defar aussi ci wàllu artères yi ak veines yi surtout artère mooy fi nga xamante ni fi la deret yi jaar maanaam sidit yeeg yooyu daal nañ ko mën a expliquer pour nit ki mën a comprendre donc aussi da ciy jouer rôle bu am solo donc gis nañ ni aussi day participer ci jigéen yi nga xam ne dañoo nekk en état de grossesse nga xam ne dañoo tollu diggante nga xam dañoo ëmb daal maanaam
donc B3 da ciy participer. ak jigéen ñi nga xam ne ñi ngi nàmpal aussi B3 baax na ci ñoom vitamine B3. donc yooyu daal en gros. mooy yi nga xamante ni bokk na ci rôle yi nga xam ne moom lay joué. moom lay joué ci yaram doomu aadama. loolu moom am na solo macha allah. léegi nag boo nañ xam kon moom fan lañ ko mën a amee. waaw moom mën nañ ko am ci. comme ni ñu koy waxee rek ci yenn fruits yi. lu mel ni bala ñuy ñëw ci fruits sax ñu ñëw ci lu mel ni yàpp exemple. mën nañ ko ci am la viande. lu mel ni jën. dañ ko ci am surtout jën yi nga xamante ni dañuy xaw a niin tuuti. am na jën bu ñuy wax thon ak yu demee noonu genre jën yooyu. xam naa yaboo yu mbëri. waaw kay bu jën bëri graisse. bu bëri graisse waaw kay genre jën yooyu day am vitamine B3 bi. donc lu jëm ci foie res aussi day am vitamine B3. nen aussi dina koy am nen bi ñuy naan café aussi. parfois day am vitamine B3. cacao day am vitamine B3. bu dee ci légumes yi aussi am na ci yoo xam ne comme pomme de terre. moom it am na B3. waaw pomme de terre bi bu ñor wala bu ñorul. bon bu ñorul. bu ñorul dañ koy lekk. tamit waaw ñu bari nag duñ ko lekk mais dañ koy lekk. dañ koy lekk bu ñorul. même buñ ko baxalee autre chose la tamit. waaw may leeral bu may laaj. non bu ñorul. c'est-à-dire buñ ko waxee rek moom mooy bu ñorul bi moom. léegi nag vitamine B3 léegi fruit bi. waaw ak pomme de terre bu ñorul bi mën naa am duñ tolloo qualité. voilà c'est-à-dire parce que xam nga bu ñorul bi lim am. waaw boo ko frité rek bee ñàkk trop. mooy rey quoi précision. mais bañ nit jàpp ci fruit yi lekk rek mi ngi am vitamine. non du am dara parce que saaf nañ ko ba mu suur ak diw xanaa buñ baxal bi sax mooy tane. waaw buñ baxal c'est vrai. donc mën na ci am sax mais du am quantité bi mu amoon ci bële c'est-à-dire tey boo jëloon expérience tey boo jëloon ñaari pomme de terre nga jël benn bi nga xooli ko bàyyi noonu. beneen bi nga xooli ko nga frite ko. après nga xool frite ba. ak bi nga def bi nga kiiwul bi nga xooli woon noonu. duñ tolloo même kii bi teneur bi en kii. vitamine B3 waaw donc yooyu tamit da ci am. lu mel ni lentille aussi da koy kii. lentille am na B3. léegi lu mel ni kii les fruits secs fruits yi nga xam ne day xaw a wow. lu mel ni ay kii day am B3. waaw xoox yi daal. waaw day am B3. avocat waaw ay raisin yooyu am na lu mel ni avocat day am vitamine B3. lu am beneen bi am na beneen bi xaw na roog pomme. poire aussi day am B3. donc yooyu aussi B3. donc bu ko defee yooyu xamante ni mën nañ ko am ci vitamine B3. léegi nag bu fekkee nag la carence en vitamine B3. nga xamante ni dafa manqué le vitamine B3. waaw kay yan kii la ko mën a yeneen conséquences la ko mën a indil quoi. donc mën na ko indil mu mel ni tànk yi di mel ni sànq lañ moo ciy dox. di ñiiramtal quoi waaw sànq di mel ni ñi day ñiiramtal. wala muy mën a dem bay néew yi sax parfois ci tànk yi. mën na ko indi wala ci loxo yi. donc loolu mën na indi manque de vitamine B3. mën na nekk aussi perte appétit nga xam ne appétit bi moo doon am dootu ko am. manque d'appétit quoi. du lekk bu baax wala du lekk normal. mën na ko indil ay vertige aussi mooy genre miir. waaw di miir donc mën na nekk manque de vitamine B3. mais aussi mën na nekk ay nausées. jéego-jàgg xel bi di teey. donc xel bi di teey loolu aussi dina nekk signe de manque de vitamine B3 lay nekk. mën na nekk tamit di vomissement ay vomissement wàccu. waaw di ko wàccu jéego-jàgg ni di wàccu lu bari quoi. waaw lu mu wàccu nii rek fekk dara dalu ko quoi. xam nga am na ñoo xam ne parfois mën nañu wàcc te fekk dara dalu yëngu. waaw yooyu day am. mën na nekk carence en vitamine B3 waaw. wala mu am jaare. parfois biir bi daw loolu aussi mën na nekk kii manque de vitamine B3. donc yooyu tamit yooyu yëpp ay conséquences la. ci la carence en vitamine B3. loolu leer na kon. waaw kon xam nañu li muy jariñ ci yaram doomu aadama. vitamine B3 wax nga ñu tam ci yan lekk lañ ko mën a amee. wax nga ñu tamit maanaam manqué ko. lan la mën a jural nit ki. yaakaar naa kon léegi leer na si gis naa nag yii muy nen muy yàpp muy jën muy avocat waaw dañuy bëri ñoom daa mel ni moom yëpp la ñuy am kay. léegi ñu nekk bi aliment complet dañuy bëri vitamine. voilà vitamine bu ñu ñëw rek gis naa ne tudd nga da ciy bokk dañ ciy am waaw noonu lay demee. avocat nag xaw ma woon ne noonu la riche. kon avocat tubaab bi foog ko non avocat baax na dafa baax trop. damay tubaab dañ ko bëgg trop. dañ ko bëgg ak dëkk latino yi quoi. ay Mexique ay yooyu. ñoom bëgg ñoom foog Mexique surtout Mexique dañ ko fonk avocat. ñoom ñaari avocat
ak kaani guanaar yi xam kaani guanaar fa lañ ko jëlee. mooy chile habanero. dañ koy wax espagnol. mooy kaani guanaar yi. guanaar bi quoi ok. ñaar yi man dama gis ñoom dañ ci defar ay sauce am dañ koy jaay kaani bi. avocat bi dañ koo fonk trop. day am vitamine day bëri vitamine. fonk nañ kaani ak avocat. gars yi dañ koy xam ñu koy ñorul xam rek. waaw avocat kay maa ngi soog a xam tax ñoom ñu fonk ko. vitamine yëpp. vitamine yëpp a ngi ci waaw. vitamine yëpp a ngi ci. macha allah waaw day am fruit yoo xam ne mooy li nga wax rek vitamine yëpp presque moo ci nekk. te tam li ma si gënoon jaaxal mooy damaa xam ne neexul ba pare man nag su bëgg ko. maa ngi soog a comprendre. li ñu naan mag bu sëggee ndox mu tàng am na ko daan ndox mu tàng boobu. bu ngeen naan suukar saa tax suukar see tax. waaw. kon professeur am na solo. xam naa ñu bàyyi la nga tàggatoo ba semaine prochaine incha allah. incha allah donc bu ko defee rek Pape ñu ngi lay nuyu di la jaajëfal di nuyu mbokku internet yi nga xamante ni ñu ngi suivre yëpp. comme ni ñu koy faral di waxee rek lu neex du doy. donc xam naa ni dañ ko yemale fii rek ba beneen yoon. wasalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatuhu. aleykum wasalaam wa rahmatulah xam naa ñi nga xam ne comme ni ñu ko doon waxee rek vidéo bi passé dañ def ci ñebbe. ci fin bi ñu amagul xaru tabaski. nañ seetaan vidéo boobu jeex ci fin bi wax nga ci lu am solo ci ñi amagul xaru tabaski ñu mën am xaru tabaski. c'est très important parce que ci période boobu lañ. waaw ci lañ nekk de kon ñu ngi leen di jaajëfal ba semaine prochaine incha allah.